lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara baak ñoo jara falal ñoo jor sax yu tàkk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay ñu leen di nuyu di leen gërëm leen sant comme chaque samedi te nu am nag beneen acteur boo xam ni mi ngi si làmb ji mi ngi si politique bi c'est l'ami des lutteurs comme on dit ñu koy woowee Cheikh Thiam plus connu sous le nom de l'ambassadeur Cheikh maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Ndeye Coumba di rafetlu invitation bi di nuyu équipe bu waa Bantamba TV di ci jiital sama nijaay sama xarit El Hadji Bekay Mbaye. ok bi j'espère que ce sera la bonne ndax defoon nañu émission. Malheureusement pour des problèmes techniques émission bi jotu woon jàll. boobu il y a 2 ans de cela tout juste après qualification au Sénégal après le trophée bu Sénégal jëloon Coupe d'Afrique. Cheikh nu lay woowee l'ambassadeur pourquoi l'ambassadeur? waaw ambassadeur de la jeunesse sénégalaise effectivement comme ni nga koy laajee ñu bari dañ koy laajee noonu lu may autoproclamé wu la. Pour moi, c'est une obligation qui s'impose à moi parce que dama am information wu fragmentation wu précarité bu bépp jeune sénégalais dund ci réew mi ak traumatisme bu ñu traversé donc loolu moom moo waral ma jël samay responsabilité waxal ñi nga xam ni bëgg a être la voix des sans voix moo indi turu ambassadeur bi. Mais si vous voulez beaucoup plus loin j'avais amoon naa benn xaritu tubaab bu nekkoon directeur artistique de l'Institut français du Tchad. L'Institut français actuel lui ancien CCF. ok actuel l'Institut français mu ni ma moomu mos a wax ni ma Cheikh ma ni ko mu ni ma tu es d'une pertinence soo ko gëmee ak sa intelligence tu peux être l'ambassadeur de la jeunesse africaine mais il faut nga gëm ko nga dox jëm ci. boobu quand bi ma koy wax man xaw ma woon lu tax muy wax loolu. ndekete am na lu mu gisoon ci man. donc c'était un visionnaire quoi. xëy na xam nga tubaab yi ñoom lu ñu wax rek lu ñuy sentir. donc au fil du temps peut-être affaire bi c'est quelque chose qui dormait en moi voilà dafa commencer di réveiller ma jël samay responsabilité nag assumer ko. ok donc ngay wax léegi l'ambassadeur de la jeunesse sénégalaise pourquoi pas l'ambassadeur comme lu tubaab bi wax l'ambassadeur panafricaniste. non panafricain yi nga xam ni dama leen di gis ci Afrique. ñuy réclamer wu ay panafricains di incarner Afrique man gisuma sama bopp ci ñoom. pourquoi. waaw comme ni nga ko waxee ambassadeur bi damaa jël samay responsabilité wax naa la pour dund guddee gën gi jeunesse su Sénégal di dund li ëpp ci jeunesse bi. man ni la damaa xam li muy saf. mënoon na maa autoproclamer wu ambassadeur des analphabètes du Sénégal ñi nga xam ne mënuñoo bind mënuñoo lire ndax ci laa bokk. mënoon naa autoproclamer wu ambassadeur. des enfants de la rue nga xam ne dañoo am malchance judd rek ñu bàyyi leen ci mbedd mi ndax sama xaaju àdduna ci laa ko def. et mënoon na ma tamit autoproclamé wu ambassadeur wu ñi nga xam ne ci secteur informel la ñuy judd ci la ñuy jaar ci la ñuy taxale di ci taral seeni waajur. muy secteur informel boo xam ne waroon nañ ko organiser mu jëm ci jógee ci secteur informel dem ci économie solidaire ba ñu formaliser ko malheureusement amul man di tailleur te boo xoolee li ëpp ci jeune réew mi ci secteur boobu la ñu nekk di ci yëngatu donc loolu moo waral rek ma wax ni man maay ambassadeur bi. panafricain yi li nga wax gisuma sama bopp ci ñoom li ñuy wax parce que man nit lu muy wax. nekkuma ci mode conformité boobu noonu di nit ñi di wax rek wala vague benn am ma jóg topp ci nii damay étudier li ñuy wax est-ce que am na impact ci sama vie ak ni ma koy déggee entendement bi ma ciy am est-ce que dama ciy impliqué wu ci laay doog a mën a topp ci loolu moo tax affaire panafricain dëgg la gëm naa Afrique trop mais balaa Afrique Sénégal d'abord et balaa Sénégal ñun ci suñu biir donc ñàkk a dem gi nañ ko lijjanti ba pare balaa ñuy wax waxu Afrique. ok yaa ngi wax léegi ne balaa ngay wax beneen dëkk nga wax Sénégal mais bizarrement Cheikh li nga dund Sénégal bëriwul au contraire tu as vécu pas mal dans les autres pays que fii maanaam sa dund li nga ko gën a def sax Afrique ci la bokk. avant ngay wàcc si fi nga xam ne mooy États-Unis. dëgg la waaw dëgg la. donc qu'est-ce que yow tu peux apporter à ton pays du moment où yow mi dëkkaloo fi. waaw comme ni nga ko waxee. def naa peut-être 39 pays ci biir Afrique ci 50 et quelques continents yi dëkk bi ci mujj a juddu ñu koy wax Sud-Soudan 2010 la juddu capitale ba Juba dem naa fa. donc am na expérience boo xam ne récolté naa ko ci par rapport ak voyage yu ma def et bindkat boo waxoon na ko booy tukki lu bari di nga gis lu bari. et sooy gis lu bari war ngaa jàpp lu bari et booy jàpp di nga xam li ma gis ci réew yi Afrique yi nga xam ni Sénégal moo leen raw. ma gis la fa manqué ak la tax réew yooyu demul Sénégal tane leen ma jóge fa sillonner le reste du monde à l'Occident en l'occurrence Europe
Asie et puis jóge fa dem États-Unis mooy dem ci yeneen i réew yoo xam ne ay doomu aadama ñoo ko defar ba réew yooyu manqué wul dara xaw ma ndax comprendre nga li may wax. lépp lu fa baax du ay extraterrestre du ay martiens ñoo ko fa def ay doomu aadama ñoo ko fa def donc loolu ma jàngee ci tukki bi nag loolu moom mooy expérience ak perspective bi nga xam ni war naa ko baaxee sama réew ma nekkoon Amérique nag di ko jaarale ci téléphone comme li xew rek. muy waaw ci réseaux sociaux yi ñu bari jàppe woon moom benn donneur de leçon. pour man c'était juste une question de sensibilisation. maintenant dañu jëm ci phase implication mode de paradigme bi réew mi war a jël ma jël samay responsabilités geler samay activités pour ñëw taxaw réew mi. ok waaw loolu te taxaw réew mi boobu nag xam naa nag comme li ñuy wax rek di nga il te reste encore beaucoup de chemin à faire parce que comme li nga wax da nga bëgg taxawu jeunesse sénégalaise bi mais jeunesse sénégalaise bi ni ngi génn di dem nu ñëw ci cadre bi nga xam ni moom laa gën a maîtriser mooy làmb ji. lutteurs yi bëri. ñu ngi bàyyi léegi seen liggéey dem di émigré ñu jaar ci yoon Nicaragua xamoon kenn xamul lu mu toll. loolu qu'est-ce que ça te fait soo gisee ni yow mi nekkoon extérieur ñëw nga pour jàppale sa jeunesse réew te yow sa jeunesse réew ni ngi génn pour dem di wàlle yaan feneen. waaw léegi jàppale bi mu ngi tàmbalee ci ñëw récolter information yi nga xam ni moo waral benn précarité ci ñun ba ñuy dem ñu wax ko ñi nga xam ne ñoo yore réew mi et wax ko ñi nga xam ni tamit. ñoom la ñu yoral réew mi te teewut ñooy génn di dem ñooñu d'abord ñi nga xam ne ñoom la ñu yoral réew mi te ñuy génn di dem gisuñu fi seen bopp ñu xam ne affaire bi ñun ñoo ko yore et ñi nga xam ne ñoo yor réew mi te defuñu li leen war ñu ñaax leen xëy na sax mën naa am ñu jongante ak ñoom pour jéem a jël réew mi teg ko ci loxo ba kenn dootul génn di dem fenn parce que jeunesse bi nga xam ne ñu ngi def ay vague di dem ñii di jaar ci désert bi parce que lu ma xam la ñii di jaar ci géej gi di traverser Méditerranée bi pour chercher un Eldorado pour ne pas dire une vie meilleure ñii di jaar Nicaragua ñu ciy ñàkk xaalis bu bari. xëy na voilà ak seen bakkan donc loolu bu ñu toogoon ci réew mi mu ànd ak organisation ak méthode yaakaar naa du ñu génn réew mi parce que génn sa réew dafa metti ndey kumba xëy na émission bi làmba ko tax a jóg dinañ wax ci mbër yi. mais ci biir jeunesse bi bari na ci ñoo xam ni dañoo jaay seen i atelier couture fii ay tailleur man sama atelier bi ma nekk New York plus de 1200 jeunes. 1200 may compter ci ay tailleurs yoo xam ne dañoo ñëw foofu bëggoon ma jël leen. te Nicaragua waaw 1200 jeunes imagine toi bu dee minimum ku ne 5 millions la fay kooku ça fait plus de presque 5 milliards. ñoo xam ne fii la ñuy jógee dagg bi dem ñooñu bu amoon organisation ak méthode mën nañu tabax structure boo xam ne sinti nii xam nga mën na nekk loo xam ne mën na employer plus de 5000 personnes mais li ma la wax rek c'est-à-dire jafe-jafe réew mi soufisme moo ci jiitu li ci. problème fondamental bi ñàkk jàng fu mu am ci société voilà la population la moitié de la population deviennent inaptes donc ce qui fait que on vit dans une inaptocratie boobu malheureusement ñu am ay politiciens yoo xam ni c'est des intellectuels évidemment des techniciens à un contexte bien donné kenn ku ci ne am na loo jàng muy benn matière boo maîtriser mais malheureusement Sénégal du produire ay intelligence gens xam nga l'intelligence et l'intellectuel c'est deux choses différentes c'est l'intelligence qui fait développer le monde et l'intelligence vient de l'imagination et ici dañuy toog ci benn cadre rek duñ mën a génn seen zone de confort parce que benn chirurgien par exemple jàng na ba dem jàngi santé maîtriser chirurgie boo ko tegalee nit mën na ko daggate après ñëwaat ko mais en dehors de ça amul capacité wu xalaat wax lu méngoog li jamono di togg nga xam ni sinti ni bu bokkut ak li mu jàng mën na apporter ci xelam lu bokk ak lu mën a doxal àdduna malheureusement loolu la Sénégal manqué donc loolu moo waral suñu retour ci réew mi pour participer Cheikh man sooy wax dafay c'est un peu bizarre si man parce que comme tu dis tout à l'heure tu n'as pas fait les bancs li nga mais maanaam da nga am capacité ba nga xam ne peut-être xëy na loolu c'est inné en toi maanaam lu si bëre danga koy def mais jàngoo ko anglais bi jàngoo ko français bi jàngoo ko ñaw bi jàngoo ko tout est venu en inné c'est quoi alors tout ton secret par rapport à ça. non je ne saurais vous le dire xam nga yàlla mooy def ay mbiram. mooy jël waaw xam nga bëgguma sax dugg ci ay mayu yàlla ay doom mu mel ni damay nekk fii di waaraate je crois pas ces choses là dama ni la dem ci dugg ci bangu école toog ci classe ñeenti miir wër la ñu tegal la tableau di la jàngal. waaw di la jàngal maanaam bu ñu mën di jàngal muy arabe muy français. mais lépp lu ñu la mën di jàngal à partir du primaire ba l'université mais loolu yëpp ay nit a ko bind. lépp lu ñu la jàngal livre boo mënti jàng ci àdduna bi nit a ko bind. na nekk Albert Einstein le plus grand physicien du monde wala mu nekk Spinoza wala mu nekk De Gaulle wala Abdoulaye Wade jàngal la sax wala Nelson Mandela mais xalaatu jàmbur rek ngay jàng ci ngay limité wu.
man comme tu l'as si bien dit j'ai pas eu la chance de mettre mes pieds dans la classe d'une école française musuma dugg ci classe toog jàkkaarloo ko tableau di jàng ci àdduna mais dama jàpp ni lépp lu ñu la jàngal rek tënk nañ la dama jéem a yem ak niveau ñi nga xam ne ñoo xalaat li ñuy jàng tey ñoo ko xalaat ba bind ko nit ñi di ko jàng man ci seen groupe laa bëgg a bokk di xool nan la ñuy xalaatee nan la jamono di toggoo moom mooy li ma la amal capacité nal sam xel di analyser di raccommoder di taqale di def ay expédition sa biir xel di xool jamono ni muy toggee loolu c'est les codes culturels de la nature chinois bi da koy xalaat bind ko ci chinois français bi xalaat ko bind ko ci français arabe bi xalaat ko bind ko ci arabe wolof bi bu ko xalaatee bu ko waxee ci wolof tamit moom ñële ñooy méngoo fekk na loolu lu fa tege la mais kenn ku ne da ngay def ay effort rek pour dem fa. ok voilà. ni ñëw tuuti nag si li nga xam ne nag moom moo gën a soxal émission mais maanaam sport plus particulièrement la lutte quelles sont tes relations ak acteurs lamb yi. waaw acteuru lamb yi bëgg lamb d'abord di Sénégalais bëgg ko lool yàlla dogal ma teel a génn comme ni nga ko waxee depuis 93 maa ngi wër adduna bi. mais Tchad bi ma fa nekkee c'était en 2000 je crois 4 dafa am benn tournoi lutte gréco-romaine bu président Déby organisé woon. waaw N'Djamena waaw Idriss Déby moo ko organisé mu nekk benn championnat d'Afrique. yàlla dogal Sénégal ñëwoon fa nag bi ñu fa ñëwee am ku ko jiite woon ku ñuy wax docteur Alioune Sarr moo nekkoon le président du CNG. waaw Alioune voilà yàlla dogal na comme man maa ngi woon Tchad te bokkoon ci sénégalais yi fa gën a siiw yàlla dogal ñoom ñu bëggoon ceeb quoi ceeb mbëri ceeb lañ doon réclamer ceebu jën. waaw yàlla dogal ma yoroon fa ay petite et moyenne entreprise ay samay rakk nekkoon fa ñu joxoon ma loolu nag ñu leen doon toggal ceeb di leen koy yóbbu ci seen école bi ñuy wax Kempeski. voilà donc loolu moo indi sama relation ak président Alioune Sall ak ku ñu wax benn mbër bu ñuy wax usine doole ak yeneen i mbër yoo xam ne ñoo ñëwoon ci tournoi bi. loolu moo waral sama relation en dehors de ça nag am koo xam ni muy El Hadj Bakaye Mbaye di borom kër gi ñu am ay relation nag yu baax yu yàgg moom ak soxnaam soxna Mbaaya. donc lii moo indi suñu ay relation Bakaye bëgg ma teel a détecté ci man peut-être. nii ce garçon il est am na benn décalage bu mu am ak génération Bakaye bokk na ci ñi ma gën a forger pour ma gëm ni war naa ma mën a xalaat lu bees lu jariñ doomu aadama daf ma ko daan wax sama jarbaat góorgóorlu Tchad gii nga nekk Sénégal soxla na la sa xel mala sell na su ma masaan jógee N'Djamena di ñëw di ko seet si su ma ñëwee muy déplacé wu moom ak soxnaam di ñëw di seet si sama di ma seet si bu bërki dem bi mu ñëwee Amérique xam nga mu ñëw sama place doomam ju jógee fii ñu koy wax Baye Matar mu ngi biir New York Bakaye bi mu ko jëlee dugal ko ci avion bi mu nee cëpp aéroport sama biir place la ñëw Baye Matar Bakaye ni ma xam naa fi ay doomu aadama am naa fi mbokk te ku xam moo git xam ni xaritu Bakaye Mbaye la te moom mën na maa jënd mais Bakaye doomam bi mu ko jëlee indi ko Amérique ci samay loxo la ko teg Baye Matar ci sama loxo la nekk xale bu yaru moom it mu ñëw ñu jàppale ko automatiquement mu intégré wu am liggéeyam ba rakkam bi ko fa fekkee si bi mu ñëwee ci sama loxo la koy indi ni ma grand lu fi mënti ñëw ci suñuy famille ci sa loxo laa koy teg donc lii moo indi sama relation ak le monde de la lutte. ok mais li ñu gën a seetlu mooy atelier boobu nekk États-Unis ku ñëw maanaam acteur làmb yi muy Gaston Mbengue muy mbër yi am na occasion gis fekk leen fa ñoom ñëpp foofu la ñuy ñëw wàcc si c'est quoi. ban relation nga tissé en amont ba ñoom ñëpp ku si wàcc si États-Unis il faut nga ñëw jaar sa atelier. waaw xam nga doo promoteur tëggaloo leen naam te tu n'es pas si riche que parce que dañuy mbër moom su xaritoo nit rek xaalis a tax. non man sama xaritoo ak mbër yi très concrètement du affaire u xaalis xam nga Sénégal soo amalee nit ñi njariñ yoo xam ne day dem ci bopp doomu aadama wala loo xam ne day dem ci doomu aadama di dolli li ñuy woowee développement personnel. ku la déglu benn yoon rek da lay bëgg mu déglu la ci télé wala mu déglu la fu mu la mënti déglu da lay bëgg am na ci mbër yoo xam ne ci internet bi la ñu ma xamee comme nu mu amee ci yeneen doomu xeetu sénégalais ci convention Nations Unies bii jàll dafa am délégation sénégalais yoo xam ne dañoo ñëwoon jógee France am na ci benn maire boo xam ne barreau de Paris la nekk avocat la def na fa 35 ans mais bi mu ñëwee bi mu ne cëpp New York dafa jël taxi ñëw sama atelier dafa ñëw gis ma rek jooy ni ma dama lay déglu ci internet bi ngay wax loo xam ne c'est au-delà de ñi nga génération dantel ni ma man jàng naa lu ne doon naa ko fu ne dem naa fa mais dama lay dégg ngay wax yoo xam ni comprendre ma quoi donc loolu mooy touché mbëri da ngay wax loo xam ni bëgg réew mi ñoom ñi bëgg réew mi bu ñu ñëwee dañ lay bëgg a gis man daf may dal léeg-léeg ma gis nit muy wax dara damay déplacé wu dem seeti ko damay dem rek bëgg a xool nit ki parce que li muy wax daf may touché waaw wala day dolli ci man dara donc loolu moom moo indi suñu relation mën a mbëri ñu ci bari comme ni nga waxee bu ñu ñëwee comme man it ab tailleur la
te damay bëgg ñu may publicité ku ci ñëw ma jënd bazin ñëw am 3 pièces jox la nga sol nga defal ma parce que ñoom am nañu voix boo xam ni man awma ko. loolu moo waral sama relation bi. ok sa expérience professionnelle boobu sax laa lay fekk si ndax bi ma njëkkee wàcc si deuxième fois bu mu ñëwaatee foofu yow yaa ma njëkk jox salaire. donc loolu maa ngi lay si remercier bu baax a baax te loolu ubbil na ma ay yeneen bunt yoo xam ni tey jii def naa suñu doon choisir Sénégal wala États-Unis def naa États-Unis lay dem toog fa rek ndax maanaam ni ngay yaatalee Sénégal yi ñu fi ñëwee du wàllum xaalis mais maanaam humanisme bi ubbil nit ñi yaatal leen wan leen la mooy àdduna avant ngay yóotu loo xam ni mooy alal tey jii ndax nga gis loolu maa ngi leen si remercier bu baax a baax c'est vrai que ni ñuy xuloo nag mais sama waay gi yaa ñëkk nekk sama patron jox ma salaire donc loolu dama leen si remercier bu baax a baax nag nga gisee tey ji évolution tey làmb ji tey soo gisee ñu gis Modou Lo nekk roi des arènes ñu gis Balla Gaye nu daan ko mu ngi ñëwaat di bëreewaat ak Tapha Tine chamboulement boobu noonu noo ko gisee Eumeu Sène bi Ama Baldé bi Modou Lo ravagé waa Pikine tout ça c'est vrai que tu es un amateur quand même. waaw amateur lamb la nag parce que bi ma nekkee Tchad damaa gis ni lamb ji moom mooy facteur bi nga xam ni moo mën a créer retrouvailles au sein de la communauté sénégalaise. parce que bu fekkente ni sénégalais yi certes boo nekkee ci Afrique ci yeneen réew yi chaque dimanche di nga gis ñu sol seeni yëre yu rafet dem ci daayira bi mais ça tu as la communauté mouride. daayira Tidiane communauté Tidiane nga fay am. mais bu dee lamb la dimanche muy lamb ju mag. là tu as la communauté sénégalaise dañuy takk suñu écran géant defar suñu ay ceeb ñëpp ñëw toog xam ne woo Joola Pël Murit Xaadir Tijaan loolu lamb rek moo am capacité wu def ko ci biir Sénégal te man nekkoon koo xam ni comme damaa nekkoon comme ni nga ma xamee rek ku teel a am tur su ko defee nit ñi dañuy am ci yow confiance moo tax ñu ci bari sama kër lañ daan ñëw di fa seetaani lamb nag ma koy dund bëgg ko loolu wax dëgg yàlla voilà ndonte amaguma chance am mbër mu nekk roi des arènes parce que man bawol la moo tax mbër mu dëkk bawol rek laay faral oui mbër mu dëkk bawol rek laay faral mënuma dara c'est au-delà de moi-même mais damay reconnaître ay valeurs doomu aadama ku ci mel ni par exemple Eumeu Sène dafa ñafe ba am dara ci làmb ji Ama Baldé ñu am ci moom yaakaar mais Modou Lo moom chapeau xam nga man bu dee ci football Real de Madrid laay supporté mais fu mu dajeek Barça rek Barça dóor ko damay xam ni Barça ñoo dàq football bu baax Real de Madrid c'est la même chose Modou Lo li muy bëri ma faral ko bariwul mais bu jàppee mbër mu mën di faral rek da koy daan parce que xam nga lu waral loolu maanaam gëm boppam ak fulla ak fayda ak jom c'est au-delà de mbër mi mais booy seetaan lamb ji scénario bi ni nga koy gisee da nga koy décortiquer da ngay xam ni kii gënu cee gudd gënu cee rëy c'est-à-dire il a l'esprit d'un lion wala l'esprit d'un aigle xam nga gaynde gënta rëy ci àll bi ay rab yu ko ëpp dong ci nekk mais rab bu mu jàkkaarloo li muy gis mooy la poids yàpp lay gis moo tax comme ci jàpp da lay def lu ko aigle tamit c'est le roi des oiseaux des airs gënta rëy ci picc yi ci kaw jaww ji l'aigle c'est pas pour rien Amérique jël ko def ko seen nataalu emblème wu réew ma mooy picc mi nga xam ne picc mu jàpp ci kaw jaww ji da lay lekk te moo ci gën a tuuti lu ko waral bu la gisee yàpp lay gis donc Modou Lo esprit boobu la yore donc loolu esprit wu bépp kuy góor di ak loo mën di def ci àdduna rek war nga ko jël être un leader créer benn leadership jàpp ni yow ku taxaw ci sa kanam ak lu mënti doon ci li ngay def yow kooku dafa war a toog quoi donc loolu esprit la boo xam ni voilà lu ma koy nawee la daal ku ma naw la vraiment. par rapport à sa carrière ñi ngi wax ni que il doit arrêter par rapport ak parce que léegi li muy wane mooy wàllum dafa jël diine bi def ko au devant bañ na sax léegi suy bëri sa doo takkati téere est-ce que yow tu es pour comment tu vois Modou Lo kii. non moi je pense pas est-ce qu'il doit arrêter wala mu continuer waat bëre parce que son gagne-pain. ci comme il est actuellement le roi des arènes pourquoi muy arrêter fii ñi fi nekk réew mi structure yi fi nekk wala organisation yi fi nekk képp ku ci nekk loo nekk roi doone doo wàcc tant que nanguwuñu ko wala mu war a jeex app bi jeex doo arrêté. est-ce que pour yow appam jeexul parce que y a tellement gëwuma loolu gëm naa ni ñàkk a takku téere wu Modou Lo gëwuma ko ci mu nekk affaire idéologie religieuse man pour man c'est de la maturité parce que voilà pour man en tant que Cheikh Thiam man gëwuma je crois pas ces histoires là ay affaire wu dem ci kii mu ñaanal la kee loolu amul njariñ affaire bi liggéey la ak fulla ak fayda ak état d'esprit bi ngay yore xëy na moom foofu la toll léegi xam na ni jël ay 20 millions di ko def ci ay sëriñ loolu pour man ay tappale la jom ak fulla ak fayda mais Sénégal sëriñ yi ñaanal mbër yi ñu ngi Sénégal ñu ngi ñaanal Sénégal est-ce que bër gi démb Côte d'Ivoire gagné wuñu
bu doon ay ñaan la yooyu tubaab bi duñ jël ay coupe du monde te coupe du monde demi-finale benn équipe africaine mosu fa dem et la capitale d'envoûtement d'Afrique. Maro dem na fi barke dem mooy. waaw non c'est une façon de parler la capitale du voodoo d'envoûtement d'Afrique Bénin la Bénin. voilà mi ngi noonu te mënuñoo bokk sax ci quart de finale coupe d'Afrique yi donc loolu ay caaxaan la pour man c'est de la maturité dafa ñor ci ay at ñor ci xel macha allah. et puis ñor ci gën a gëm ni moom. kum dajal war na laa mën a daan loolu rek moo tax mu simple. ok pour le cas de Balla Gaye moom parce que taxawal na ak seen combat taxaw na ak sa mbër bi Tapha Tine comme que nga ne yow képp kuy bëri rek da nga nekk Bawol moom ngay faral c'est normal parce que Bawol nga waaw ok naka nga gisee combat am ak ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye. waaw Balla est-ce qu'il a la capacité. jël revanche am si kaw non Balla d'autant plus que ngi wax ni que Balla moom léegi moom Balla 2006 2007 ak 2012 bu daanoon ki nga xam ne moom mooy Yékini du Balla Gaye 2023. ba Balla Gaye 2024. xam nga li ma la wax sànq ci Modou Lo mën na forger mbër mu ci nekk ci avenir am ci làmb quel que soit âge boo am parce que Balla ak Modou Lo neexoon nañu ñoom ñaar ci ay at te Modou Lo tolloon na fi benn période boo xam ne nekkoon na ci ay jafe-jafe mais li ma la wax état d'esprit da ngay jékki-jékki am loo xam ne da nga koy viser Balla mën na def noonu te Balla boo seetloo ay làmbam man ku ma berne la ci làmb ji parce que damay xool moom it bi mu ci tollee fulla fayda jom mais gëm boppam kum ci téye day bëree nga daan ko wala mu daan la mais lamb ji moom du am ay tappale moom laay faral nag sama mbër la bëgg naa ko trop wax dëgg yàlla ci jom ji mais malheureusement ci combat bi day dajeeg sama mbërum bopp ndax man moom li ma la wax ku dëkk Bawol rek ak looy mën di def ci àdduna yow laay faral donc bu lamb ji Tapha Tine mooy ci sama mbër et maa ngi ñaan yàlla Tapha Tine daan ko jël bu gaaw. jël revanche mais oui loolu laa gëm. est-ce que ça sera facile parce que gis nañu bëgg Demba Ndiaye démb mu dem France ki nga xam ni moom mooy Balla Gaye préparé pendant ce temps Tapha Tine est là. waaw Tapha Tine na góorgóorlu rek liggéey ñu ngi ci ginnaawam Bawol yëpp a ngi ci ginnaawam ak sax sénégalais yu bari yoo xam ne bëgg nañ ko c'est pas parce que dañoo contre Balla mais dañoo am droit wu réew mi jàpp naa ni président bi koy yóbbu Bawol la war a jógee am naa ci droit en tant que ku bëgg réew mi dem te gëm naa ni sama communauté la boo xam ne sinti nii lu ñu teg loxo mu dem noonu laa gëmee nii Bawol yi ñu ngi ci ginnaaw Tapha Tine pour mu daan Balla Gaye c'est pas parce que dañoo contre Balla mais dañoo bëgg Bawol jël ndam li dañoo bëgg lépp luy am Sénégal la ñu nekk champion yi loolu laa gëm. ok xam nga li ñuy wax ne que léegi bu njëkk ba Tapha Tine am na woon jàppale Bawol li mais bu ñu gisee ne léegi ba Tapha Tine mi ngi yéeg di gagné di am ay combat Bawol yëpp a manko jàppale ko di si def seen xaalis di si def seen énergie est-ce que yow jàppale bi ngay wax ni moom laa faral moom laay jàppale si wax la yam wala da ngay jëfaale tamit. waaw xam nga jàppale dafa bari ay facteurs. suñu personnalité wu réew mi muy ci làmb ji ci culture bi ak ci musique bi la culture de manière générale muy musique bi ak làmb ji sculpture bi danse bi am na jàppale bu gën a sax jekk ci ñoom ka jàppale ci affaire u xaalis mentalement moralement ci état d'esprit ak développement personnel maanaam dañu war a waaye fu làmb toll na wax dëgg fa yàlla Cheikh moom li nga expliqué lii yëpp moom mbëri moom loolu dégguñu ko ñoom daal jàppale ci li ma gëm wala boog làmb boog lu mu yelloo wala boog lu mër gëm mooy da ngay ñukki sa xaalis joxe waaw mais ñoom li ñu gëm man gëwuma loolu man waxuma loolu man li ma gëm laay wax kon ko yow daa jàppale daal si gémmiñ gi non je m'explique du question gémmiñ xam nga fii da ngay am benn artiste sénégalais boo xam ne day nekk musicien renommé siiw bokk ci musiciens yi gën a siiw ci biir Sénégal muy porter drapeau Sénégal bu fekkee ci TFM la toog wala mu toog fii wala 2STV c'est moins grave parce que ay wolof lay làkk ay sénégalais koy déglu mooy bu demee ci France 24 wala mu dem ci TV5 kooku il représente le Sénégal man daf may yóbbaale man mais su demee ñu koy laaj ci li muy def moom di ko ci laaj ci langue boo xam ni sax ci réew mi muy juddoo loolu la ñuy làkk mais du ci mën a wax ñaari baat mais loolu ñàkk xaalis tam mu combler loolu moo ma gënal man. yow ko wax loolu. non mais loolu wax la façon la man wax ji am na fu mu jëm. non du ma tudd turu kenn dama wax la c'est parce que li nga wax ni ñëpp suivre nañ ko xam ne wax ji xam nañ fu mu jëm. non mais nekkuma di indexé wala may vexé dama wax ni dañoo war a gën a jàppale suñu homme nit ki su ko déggee dina xam ne moom ngay waxante suñu homme de culture yi dañ leen a war a jàppale dañ leen a war a jàppale formation def ay formation ba pare am ay nit ñoo xam ni dinañ am capacité wu def ci ñoom développement personnel ak l'émancipation du monde actuel c'est-à-dire mënoo nekk musicien ñu tegle ci France 24 di la laaj ci affaire musique yow contenu wu les tenants et les aboutissants de la musique actuelle mënoo cee tontu ñaari baat non mais c'est déshonorant si ce mot existe loolu laa wax moo tax ma ni dañoo soxla jàppale c'est la même chose ci mbër yi jàmbaar lañ ay xale lañ ci réew mi la ñuy juddoo promoteur yaa ngi def seen wàll ñu ngi leen di jox ñi ci am ay bien tey da ngay gis sénégalais bu nekk Amérique daj fa 45 ans bien bu mu am ci biir réew mi rek am mbër am na ko ci biir réew mi te mbër mi génnul réew mi
mais da ngay xam ni mbër mi su toogee di wax da ngay xam ni ndeysaan jëmm ji ak doole jee ko may li mu am mais du waaw ñu bari ci ñoom xam nga lu ko waral lamb bi mu commencé exploser wu dans les années 2000 fin 2000 dañoo waroon l'état du Sénégal da cee waroon a teg loxo restructurer ko rationaliser ko ba pare dugal ci éducation bi comme basket ni mu mel États-Unis fexe ba lamb ji ñuy laaj ay moyens ñu jël def ko ay fédération wala ñu organiser ko rek état teg ci loxo nga xam ni écuries yi dañ leen di organiser ba écurie boo xam ni mbër mi bu amul niveau nangam ci école du mën a am contrat donc les gens ils vont y aller à l'école danañ jaar foofu kon jàngi kon problème yi yu ci bari du am. mais Cheikh yow yaa ngi wax affaire dem jàngi mais yow jàngoo te pourtant yow yaa ngi siy génn tu arrives à sortir la tête de l'eau pourquoi nga bëgg imposer nit ñi jàng te yow jànguloo te yow yaa ngi siy génn. waaw mais parce que malheureusement damaa teel a emprunté benn aventure. L'aventure je suis un aventurier. Ouais, c'est le vent ñoom tamit ay aventurier lañu. déedéet fii lañ juddoo yaroo fi màggee fi mosuñu koo génn xam nga ndey kumba. mais dañoo seen ay xaalis dañoo seen ay millions. waaw mais loolu taxul nga xam pourquoi tu veux les imposer dem jàngi. non dañoo war a non mais ndey kumba nit ku judd ci àdduna ak foo mën a juddoo ci àdduna da ngaa war a dem jàngi bañ na ko ba ci constitution du Sénégal dañ ko bind mu ne chaque enfant a le droit à l'éducation sur le temps du territoire. amul lu waaw moo tax question jàngi bi du affaire xaalis. jàng pour xam la ndey kumba aéroport boo wàcc ci àdduna bi ñu joxe ay fiche ci biir avion bi nga gis benn Sénégal benn nit ku ñuul kuy tambambalu ci biir aéroport bi du ku ko remplir jàppal Sénégal la boo ko làkkee wolof mu tontu la ñun rek ñoo mel noonu ci àdduna amul ci beneen xeet mais loolu c'est pas normal. ok mais comme tu dis am na ñoo xam ni di ngi bàyyi làmb ji dem di émigré ji yow tey jii ban politique nga nar a apporter tey parce que on va parler un peu suñuy jeexal si politique c'est quoi la solution tey. la solution du fait que ñi ngi war a xam ni que lii mooy seen liggéey muy làmb ji ni nga koy bàyyi dem di def leneen parce que wala boo dem taxawaale ji bokk. parce que dafa nekk benn lobby boo xam ni c'est très mal organisé. mu commencé làmb ji mu commencé d'abord ci état bi nga xam ni dafa toog seetaan bàyyee ko ay promoteurs yoo xam ni ñoom seen intérêt crypto personnel la ñuy dàq kenn ku ci nekk yaay xool mbër yi nga xam ni ñoo mën a dajale mbooloo ñoo ëpp xaalis wala ci li ngay jaay yow ci sa produit seen diggante politique bi ñuy def foofu la mën a jare mais Cheikh nag kuy tëgg nag dara dañ si wut dara yow nooy tëggee mbër boo xam mun na indi sax ñaari supporters si biir stade mais loolu moom mooy problème bi affaire bi wuru woon a nekk ut dara maanaam soo nekkoon promoteur doo tëgg mbër mu siiw non néew ma la su ma nekkoon promoteur du ma tëgg mbër mu siiw état laa la wax état du Sénégal moo war a organiser affaire bi rationaliser ko de façon. xam nga tu es en train de parler d'état mais lamb du état c'est un truc c'est un secteur privé yaay am sa xaalis dem dugg si lamb ji fay say millions woo ñaari mbër ñëw nu bëre. mais demeewul noonu c'est au-delà de yow ni nga ko jàppee. non mais jàppee ma ko noonu de. non lamb bi noonu lay doxee. waaw mais loolu moo dul yoon moo waral suñu jotaay bi. yow léegi nag c'est quoi la solution moom laa lay expliquer dama ne réew mi lépp lu fiy tege ci àdduna ci biir réew mi état bi da ci bu fekkee yilifu ko sax même diine ji état bi da ko war a organiser de façon boo xam day équitable nit ñi mën cee gis seen bopp muy générer nekk benn industrie boo xam ne day générer revenu ci biir réew mi nit ñi nga xam ne loolu la ñu gëm ñu mën ci dem de façon équitable ou équitable exactement nit ñi mën ci gis seen bopp kenn ku ne nag catégorie yi nga toll nga war cee mën a gis sa bopp fii boo duggee ci biir région yi ci àll bi sénégalais yi ñu ngi fa ay punkal yoo xam ne ñu ngi fa di bëre mais amuñu xam nga am na ci ñoo xam ne mënuñoo ñëw Ndakaaru parce que amuñu sax néeg bu ñu dëkk bu ñu ñëwee Ndakaaru mi ngi noonu léegi bu fekkantoo ni fédération wu lamb ji état bi organisé na ko nga ma xam ni affaire bi li ciy dugg kenn ku ne li nga ci tollal dana la ko jox kenn ku ne di nga mën a gëm ni voilà affaire bi am nga ci avenir kon ñu ci bari duñ ci dem ba siiw ci sax dem jékki-jékki bàyyi ko fi di génn di dem bitim réew c'est-à-dire réew mi la ñu war a defaraat réew mi la ñu war a defaraat CNG n'a pas sa raison d'être quoi pour yow kon CNG da nga yow tu es pour la fédération mais pas comité national de gestion. non CNG du ma wax ni amul raison d'être am mais mënatuñu téye affaire bi ci façon bi nga xam ne loolu lañ ko téye yaa 45 ans ci ginnaaw mënatu nekk ndax jamono daf ñu dal mbër yi bu njëkk boo xoolee ñi doon nekk mbër Sénégal yëpp matuñu woon 2000 léegi presque ay milliers la ñu yaakaar ko donc CNG boobu benn organe la boo xam ne ci état la jógee et état bi ci boppam ni mu structuré woo ci réew mi ni mu organisé woo téye mbiri réew mi loolu dès la naissance du Sénégal la baaxul lu ci bari dañ ko war a joyanti yu ci bari facteur boo laal ci biir Sénégal dañ ko war a joyanti loolu laa gëm. ok mais gis nañu tabaxoon arène nationale bi ça c'est un pas déjà. kooku pas la ci infrastructure ci wàllu sport lu may saluer la. lu may saluer la xam nga man yàq nañ ko.
siège yi dindi nañ ko carrément ça n'a même pas fait. Exactement xam nga ki ñu ko jox mu defar ko chinois wala coréen wala japonais. waaw moom da koo tabax ci idéologie wu boppam. da koo tabax jël gradin yi mu soriwul piste bi ba pare defuñu ay barrières xam nga bu ko doon def bu fekkoon ñoom ni ñuy xalaate ni ñuy dundee ñun comme loolu la ñuy dundee wala mu jàpp ne ay golo la koy defal day ji def barrière mais dafa jàpp ni ay nit la koy defal moo tax ma ni la njàng ma fa la war a tàmbalee njàng mi fa mais loolu ñen ñoo ko yàq mooy c'est la jeunesse de ce pays ñi bëgg lamb ñoo dem kuñ ci gagné sa mbër nga jóg def benn désordre ñu yàq affaire bi mais loolu ils sont pas responsables de ce qui les arrive conséquence noo yàq arène nationale non jeunesse laay wax de façon générale xam nga fi ñu tàmbalee ci émission bi mooy ñàkk jàng ñàkk civisme ñàkk nite mooy waral yi ngay gis mu nekk ay jafe-jafe nit ñi bu ñu nitee du ñu yàq chinois boo demee Chine am na championnat football stade yu mel nii lañ fa tabax mais doo gis ku jóg di daj ab chaise moom laa la wax nit ñi ñoo war a nitee su état jëlee ay responsabilité réew mi fii ku fi judd ñu jaarale la fi réew yu baax yi di jaarale seen doom soo màggee am na yoo xam da lay tënk bu nekkee ci yow da lay tënk am na yoo xam ne doo ko mën a def donc loolu noonu laa ko gisee. ok am nga sa benn xeet boo xam ne ñëw na si sa atelier seet si la. je sais pas si tu as de ces nouvelles ou pas muy Gaston Mbengue. dëgg la Père Gaston di sama xarit di sama nijaay ñëw na sama atelier saa yu ñëwee New York sama atelier lay ñëw toog di ma defal lu rëy nag parce que c'est quand même une personnalité d'autres factures dans ce pays mais su ñëwee ak Amérique sama place lay ñëw ñu toog après ñu dem restaurant di lekk man rek lay àndal buñ ko invité ci rajo yi fu mu jëm daf may woo di ma laaj sama xalaat ba pare ñooy ànd ma koy accompagner. yaa ngi koy nemmeeku. waaw sama xarit la barkaat di démb rek wax nañu. waaw barkaat démb wax nañu te bi mu fi xawee jaga di nekk France tout le temps dama koy woo di ko nemmeeku. maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. voilà mu continuer am dooleewu téye li mu téye ci lamb ji liggéey mais mu xalaat ci li may wax ni nañu xool nañu lañuy def ba dans le futur affaire bi nekk solution quoi pour éducation mën ci jaaree. seetee nga ko wala. non seetee gu ma ko nag xam nga damaa ñëw xaw a am grippe bu ma jàpp ba pare ma amoon ay quelques réglages yu ma doon def moo tax toogagu ma gis nga bi ma ñëwee léegi ça fait 2 semaines dama guma Touba tax ma ni sama àdduna Touba la donc. saa Touba ak saa Touba la. ni ñëw nag pratiquement li ñu desee si émission bi pratiquement jeex na parce que xam nga émission bi moom. yow da nga koy def affaire yu philosophe nga koy def da nga koy def affaire yu wasa quelle sera ta politique parce que tamit wax ne da nga yëngu tamit ma fàttali ni que Cheikh na nga yëngu si wàllu politique quelle sera ta politique au niveau du sport plus particulièrement la lutte si toutefois vous êtes au pouvoir waaw bu yàlla la campagne nag dégg nga jàppale ma sax ndax général dañuy créer problème waaw non mais écoute comme li ma la wax ni sànq li nga jot a dund si wàllu sport bi li nga jot a gis si làmb ji déjà daanaka loolu la ñu résumé maanaam politique awma benn particularité ci sport seulement la lutte man dama am xalaat ci politique bu bees tàq ci réew mi c'est-à-dire réew mi bu yàlla dogaloon tey ñu dem ba bokk ci ñi nga xam ne war nañ koo Sénégalais yi am ci ñun kóolute ba jox ñu réew mi pour ñu defar ko man égalité des chances laay njëkk a teg ci réew mi maanaam dootoo gis benn xale bu am juróom-benni at wala juróom-ñaar yoru pot ci mbedd di yalwaan biir Sénégal loolu moom dootul am ci àdduna. ci am ñu fi jaar def wax nañ ko de mais je pense que dafa. non lii ma lay wax ni mosoo ko dégg mosoo dégg ko la ko wax doo moo indil benn leader politique bu am courage wax lii ma lay wax dama ne la. man su ma demee ba am dara ci réew mi lu ma fi yëlif amul benn xale bu am juróom-benni at ci biir réew mi di taxawaalu heure école ci biir Sénégal Touba laa koy tàmbalee ga ma dëkk. dem daaka ja kon dama xam ne nga raxas dégg li ma lay wax ni c'est important kon nga raxas ba sonn Touba rek. waaw c'est important Touba laa koy tàmbalee ga ma dëkk dem daaka ja dem Fuuta fi shérif yi contrôlé ci biir Sénégal xale bu juddi ci biir réew mi ak foo mën di juddoo di nga jàngi une transmission de la connaissance loo xam ni dina la mën a jariñ jàpp say cër ba nga mën a jub utiliser sam xel gis sa bopp ci réew mi ba doo sàcc doo fen doo jëw doo def yëfi mala loolu moom maa la ko wax loolu fa lay tàmbalee su boobaa nag ci ngay demee ci portion yi ci des su ko defee lu ci nekk la fa war a dem dafay dem chaque organisation on va mettre l'homme qu'il faut à la place qu'il faut su ko defee jubadi dootul am waaye di dootul am nité di dootul am loolu laa bëgg. ok en parlant de jubadi nité beeg yooyu noonu. yaa un lutteur am na benn mbër boo xam yàgg na États-Unis mi ngi foofu noonu mais il est dans des problèmes mi ngi sax léegi kaso yéen au niveau de la communauté sénégalaise bu nekk foofu la ngeen fas yéene def pour moom parce que ñuy wax Jaguar tu as entendu parler de son histoire.
Jaguar waaw histoire am déglu naa ko mu nekk histoire bu triste mais en général histoire yu mel noonu bari na ñu muy dal États-Unis ci côté yu bare damay nettali benn histoire bu mu xaw a nuróol pour ñi may seetaan ñu mën ci profito pour moytu lu bare bari c'est-à-dire dafa am benn waay bu dem Amérique gisante faak benn soxna bi dafa amoon jëkkër am ci ñetti doom te jëkkër ji moo ko yóbbu Amérique jëkkër ji jote soxna si tas bi ñu tasee xam nga Amérique loi bi day jox jigéen doole ak xale loi bi génn waa ji soxna si tamit gisanteeg waa ji ma lay wax noonu kii doog a ñëw bëgganteeg moom dugal ko ci biir kër gi bi mu duggee ci biir kër gi xale bu jigéen bi nga xam ne mooy taawu soxna si nekk xaritu papam lool divorce bi touché ko mu metti ko lool mu gis moom pour moom jigéen la mais ni yaayam traité papam baaxul ko mën a comprendre li may expliqué moo comploté ak papa ji daal di jiiñ jëkkëru yaay ji viol ñu jàpp ko denc ko ci kaso bi dafa am ay cas similaires yu bare bare néew moo cas c'est comme l'histoire de Jaguar waaw je dirais pas que c'est la même chose wala boog lu ñuy wax boog ci presse bi waaw donc day am man dama ci gis yeneen cas yoo xam ne sax dal na ku dul sénégalais maam dafa parce que Amérique xale moom lu mu la jiiñ mooy balaa ngaa wax ni dëgg la du dëgg moom ci kaso bi ngay dee d'abord balaa dara xew. mais pour le cas de Jaguar bon man impression bu ma jox. j'ai l'impression que soutien bu communauté sénégalaise waroon def bloc derrière Jaguar ndax Jaguar fii nekkoon na fi champion il a tout fait il a beaucoup fait. nekkoon écurie si je me trompe pas je pense écurie Pikine soutien bu si war je pense def na c'est comme il a été livré à lui-même. waa xam nga sénégalais yi dafa nekk benn communauté boo xam ne daanaka ci lu leen amalul njariñ lañ gën a mën a concentré wu. ni loolu Jaguar problème bi amul ko amul non waaw mais lu tax concentré wuñ ci jàppale ko nga wax. waaw parce que dafa am njariñ sénégalais dafa nekk communauté boo xam ne lu leen amal njariñ duñ ci concentré wu. tey communauté Amérique communauté sénégalaise bi nekk États-Unis bërki Dembo Ndiaye la fa am politiciens yu fa jógee ñu organiser leen ay fundraising ay sénégalais yoo xam ne fii la ñuy jógee sol seeni costume jël classe business dem ñu dalal leen ci hôtel yu baax après ñooy dajaloo ci ay salle dajale benn $100 millions $100,000 jox leen ñu ñëwaat et pourtant am na sénégalais yu nekk biir Amérique yoo xam ne am nañu problème mu rente am problème mu arriéré Jaguar y compris tey bu ñu jëloon avocat bu baax am na caution bu ñuy fay ñu libéré ko. mooy li ma la wax waaw xaw ma ndax comprendre nga li ma voilà c'est un problème d'organisation quoi ñun futilité la ñuy gën a ci ay futilité la ñuy dox. la ñuy gën a investir ci loo xam ne exactement ci lu am fayda quoi voilà. ok moom na son avenir Jaguar c'est quoi. fa lañ toog rek noonu rek parce que maa ngi dégg ne 30 ans la nar a toog pour un jeune boo xam ne bi muy nekk foofu amul sax 30 ans nar a ko tëj 30 ans compartement bi muy génn kon 60 ans la nar a am. bu fekkente ni procès bi wàcc na amul ay recours avocat yi. ko parce que moi j'ai l'impression qu'il a été livré comme ça. waaw il a été livré comme ça mais tubaab bi doxewul noonu. tubaab bi du doxee noonu tubaab bi ñu xam la ñu bañ la xam nga feebar boo feebaree dem ci hôpital nga am ku la taxaw ku la seetsee ku la bañ a seet si lijjantiwuñu loolu li war ci yow ci diggante nit ak yelleef ak doomu aadama voilà dañuy jël denc la soo demee ba wér ci hôpital bi boo fa doon def 6 mois boo demee ba wér ci hôpital bi soo paree dañ lay laaj est-ce que yor nga lu la yóbbu am nga adresse boo nee déedéet dañ lay wool Ubers wala ñu jox la xaalis jëlal la taxi est-ce que am nga loo lekk soo nee déedéet hôpital bi moo lay joxu carte boo xam di nga ci mën a lekk ba ngay am doole c'est la même chose en prison tubaab bi bu la xasee téye nit la téye xamul sénégalais xamul américain bi. waaw mais maanaam ay mouvement jóg ne dañuy jàppale mouvement soutien Jaguar mouvement comme amoon na benn activiste bu ñu waxoon dañ koy deport nit ñi def benn bloc ne finalement bëgg état bi bàyyi mu sedd mais maanaam pour le cas de Jaguar ma gisoon naa président des Sénégalais les sérieux mais ne maa ngi ci dox jéego boobu il y a 2 ans mais j'ai l'impression que affaire bi bougé wul quoi. waaw loolu nag li ko gën a ambassadeur li ko gën a yàggal peut-être xëy na am nga leen doon def wala ngeen manko seen biir ndax association bi association sénégalaise vivant aux États-Unis ngeen fay avocat ngeen mais moi j'ai l'impression que avant sax organisation sociaux sénégalais yi il devrait d'abord appartenir à les démembrements de l'État c'est-à-dire les consuls honoraires les ambassadeurs et sénégalais yi nga xam ni c'est des sénégalais choisis Sénégal yabal leen expatriés yi nekk foofu noonu ñu yore diplomatie bi wala consulaire yi ñoom ñoo ci waroon a dox
ñoom ñoo ci waroon a jóg bon dafa nekk dossier boo xam ne nag je le maîtrise pas trop, c'est un peu sensible et puis je le maîtrise pas trop, donc voilà, donc je pouvais pas y aller loin parce que xaw ma ci lu bari daal. ok maanaam dégg nit ñi jaar si yoonu Nicaragua bi surtout membres yi ñu bëri nee nañu nañuy def benn par exemple benn genre wax leen réalité yu dëkk ba kuy ñëw bul ñëw rek maay dem Amérique rek xaalis laay wuti mais nga wax leen dëkk ba réalité bi lii la ñu fay bañ dinañu war a dundee ni maanaam nga xam charte réew ma balaa ngay ñëw comme ça yenn erreur yi nga xam ne nit ñi dañ koy def comme le cas de Jaguar xaw ma moo def wala deful nu mun di ko moytu. loolu yëpp mooy li ma la wax rek fii la tàmbalee à la base fii Sénégal charte réew mi. mais loolu amul foofu li amul fii. Sénégal Sénégal comme ni ñuy wax rek. medd buur la lu waay neex def yaanima pour ñu xam charte réew yooyu mais sénégalais yi fii bu ñu doon téeméer juróom-ñett fukki yi xamuñu charte réew mi parce que fi ñu leen di jaarale di leen tàggat ci bu ñu nekkee xale yi amul lenn ci loo xam ne day def ci ñoom civisme wala patriotisme. waaw donc c'est comme ça donc bu ñu génnee tamit taxawaayu mala bi rek la ñuy mën a am ci àll bi su ko defee tubaab bi dóor ñu lim ñu war a dóor su ko defee ñu nekk di xaru fekk. taxawaayu mala wala ñoo xamul. non mais mooy mala nite boo nitewul mala nga c'est parce que ci foofu la ñu jaar malheureusement c'est ça la vérité ndey kumba réew mi bu ñu ko bëggee soppi il faut ñu jël suñu destin en main am ay courage arriver au bout de nos analyses fii y a trop de tabou te nit ñi nga xam ne ñoom la affaire bi nekk tabou ci ñoom la affaire bi di lor quoi au fait c'est-à-dire les gens sont dans un bulle dañoo ragal te xamuñu ku ñuy ragal ñemewuñu wax dëgg Sénégal dafa dem ba xalaat fi sax bàkkaar la xalaat nooy def yow ba génn ci sa dund gu jag ci réew mi bàkkaar la pays réew mi nit ñi gën a ragal ak xalaat nu seenu dund ñoge Sénégal la fii da ngay gis koy dund ci précarité di dund gu déggan mais moom yow soo ñëwoon ni ko sa dund gu déggan ji ngay dund kee di dund gu jag gu jéggi dayoo moo la ko yóbbee mais day mer donc dañoo formaté nit ñi. C'est vraiment c'est extraordinaire. Ok comment tu as vu l'élimination prématurée du Sénégal pour la Coupe d'Afrique? waaw on parle de vol de l'arbitre on n'a pas joué on en parle de classement. yow à ton avis c'est quoi exactement? Ce sont les faits du football arbitrage bi. am na ay points yoo xam ni sinti nii vraiment boo ci taxee da ngay jàpp ni am na lu mu ñu xañ mais évidemment Sadio Mané waroon naa mën a am carton rouge waaye loolu teewul waroon dañoo war a gagner mais man jàppoon naa ni du yomb parce que ivoiriens yi d'abord équipe boo xam ni da ngaa war a dajeeg moom de justesse ñu dóor ko 4-0 mu waroon na mu deewoon ba pare mu il a été repêché. voilà il a été repêché donc ñooñu dañ ciy gar seen tànk tubéy ba pare ci seenu terrain la ñu nekkoon te 11-11 la te suñu joueurs yi ëpp ñu leen ndonte ñoo leen dàq football waaye nag seenu coupe la donc li ñu war a def jeexal nañu ay mbokk lañu ay nit ñu bëggante lañu te am nañu yu bari lu ñu def ci réew mi fii donc nañ leen ko yéene rek. loolu rek mooy suñu ndam ñoom ñu jël coupe bi mooy suñu ndam nañ leen ko yéene rek xale yi tamit dem toog rek tenté waat seen chance ëllëg yàlla mën naa dogal boo ëllëgee ñoom leen ne. À ton avis qui sera le vainqueur? Qui va se succéder? Non man très concrètement Côte d'Ivoire ak Guinée la faral ci Coupe d'Afrique bi. Ok en parlant de la Guinée naka nga gisee la bataille là entre les Guinéens et trucs même su fekkee ne sax. loolu c'est même pas c'est pas quelque chose à dire wala à véhiculer dans les réseaux sociaux. Non ça c'est sénégalais est-ce que war nañu toll te fu Sénégal toll war nañu véhiculer yenn genre message yooyu. non mais il faut éviter le réel et le virtuel c'est une question de réseaux sociaux ay clash ay activistes yu nekk fee ñee wax nañ leen mais loolu demul fenn loolu mënul am ci Sénégal ak Guinée benn peuple la. pour yow réseaux sociaux mënul taa réew. non loolu ay détails la gars yi dinañ ko lijjanti mu jeex ba cela n'empêche que war nañu invité nit ñi ñuy moytu yu mel noonu ay toog ci réseau di wax loo xam ni diggante réew ak réew la te sujet yi nga xam muy nekk sujet yu sensible yoo xam ni nit mën na ci jot effectivement génn def loo xam ni sinti nii xam nga du ko jar mën naa bañ a sori sax mais c'est à éviter quoi loolu yëpp ci ñàkk nité rek la nekk. ñàkk nité. ok donc cher ça a été un plaisir de te recevoir sama émission Bantam Match Mbukaay ma bàyyi la nga wax si sa déjà pour les élections parce que on dit que élections yi mën nañ ko reporter yow tu es pour ou contre le report des élections? Pour le report des élections je serai pour. Pourquoi? Pour deux raisons parce que waa PDS dañoo bëgg ñu reporter élections yi pour Karim Wade bokk waa Pastef du leen naqari ñu reporter élections yi pour Ousmane Sonko bokk ñun waa ma réew muy man ñi ànd ak man dama bëgg ñu reporter élections yi pour man ma bokk. loolu laa gëm.
loolu nga gëm. ah waaw c'est ton avis ah ku nekk nag sa xalaat xam nga fi on est dans un pays démocratique. tout à fait donc ku nekk rek sa xalaat moom kenn du la ko bañal. dëgg la ok donc ma bàyyi la nga tàggoo le mot de la fin. waaw mais sant yàlla julli ci yonent bi di sant Serigne Touba di ñaanal xalif général de Mouride yàlla yàggal ko fi mu ànd ak wér di sant samay waajur di nuyu samay mbokk nuyu samay xarit képp ku may seetaan xàmmee ma rek maa ngi la koy béggee di nuyu nag waa Afrique sénégalais yi nekk Afrique parce que xam nga kon foofu laa gën a yàgg di nuyu jeunesse Touba et puis di leen jaajëfal di nuyu Père Bekay di la nuyu yow tamit di la sant di la gërëm ci invitation bi. doo nuyu sa charge de communication. kan Aliou doo noonu jarul tudd dama koy denc quoi xam nga kooku nit ku for la ci man moo tax jarul tudd. da nga koy nëbb quoi c'est l'homme de l'ombre comme on dit. Man tamit ça a été un plaisir de te recevoir comme li ma wax rek sama premier salaire États-Unis yaa ma ko jox ak ay xuloo yu metti mel na nit ku baax la nag ni mu toll rek la toll nag nit ku baax la bëriwul histoire comme man moom sama bëri histoire ñëpp ko xaw ñëpp ko wax mooy sa charme. waaw loolu mooy sama charme te tamit nit da ngay savoir il faut savoir t'imposer. tout à fait voilà su dul loolu rek kon on va te piétiner et man j'aime pas l'injustice justice rek laa man si justice rek laay dox donc ça a été un plaisir. un plaisir est partagé di nuyu tamit ki nga xam ne mooy sa charge de communication l'homme invisible Alioune. di nuyu sama yaay Mère Sow di nuyu sama doom Mohamed Diouf di nuyu Astandine DG Brahma chéri Khadija Diallo di nuyu Khoudia Seck chéri Asek ñoom delluwaat nañu France foofu noonu fi nga xam ne moom mooy Italie dinañ jox dig daje ci beneen émission Bantamba Cumbukaay ci Bantamba TV jërë ngeen jëf. ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara baax ñoo jara falal ñoo jor sax yu tàkk ñoo